Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ok, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñëwaat neen ak yéen ci beneen cours bu amaat solo encore. Donc tey application bu ñu leen di bëgg a jox ni moom mooy Xender. Xender benn application la boo xamante ne day envoyé façon envoyé bu gaaw bu gën a gaaw ci envoyé ni donc amoon neen ay char it ak yooyu noonu yëpp, mais Xender seetlu nañ ba seetlu, mais liñ seetlu moom mooy bokk na ci application yi gën a ay si envoyé. Donc boo bëggee envoyé nan ngay def, une fois nga am ñaari application yi, ñaari portal yi ngay envoyé portal bi laa bëgg a envoyé, bi application Messenger laa bëgg a envoyé par exemple si portal bii nii. Donc damay cliquer send, donc moom mu partager connexion bi. Donc kii nii day recevoir, donc bu recevoir donc bu dee version 6 il faut mu autoriser yenn affaire. Donc bu recevoir day gis portal bi mu connecté si, donc yéen a ngi gis léegi da siy connecté. Donc comme ni ngeen ko gisee connecté wu na. Donc bu connecté woo da ngay sélectionner application bi nga bëgg a envoyer rek nga envoyer ko. Par exemple Messenger laa bëgg a envoyer, donc bu ma bëggee envoyer Messenger damay sélectionner rek ma bës envoyer. Donc yéen a ngi gis nu mu gaawee. Voilà, donc comme gis ngeen ni ngeen ko gisee nu mu gaawee, donc pare na, envoyé bi mat na même pas une minute mat na. Donc mun naa installer si nu ma neexee. Naka noonu laa mun a envoyé photo wala vidéo wala nu mu mënta doon ak nu mu mënta doon rek, fichier yi nu mu mënta toll rek. Par exemple gis ngeen fichier bii nii mu ngi toll si 20 mégas, donc sélectionné naa ko ma envoyé ko portal bi. Donc xool leen, donc gis ngeen ni mu gaawee. Voilà, donc pour télécharger application bi, lien application mu ngi suuf vidéo bi. Bu leen fàttee bës like, donc partage, abonné si biir chaîne bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.